Mor Gassama maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay di nuyu aussi seen auditeurs yëpp. Mor Gassama nga nekk économiste sa xam-xam màcc ci wàllum koom-koom déjà nañ wax ci budget wu Sénégal projet bu loi finance pour 2023 ñu ngi ko arrêté ci 6 400 milliards de francs CFA déjà nga wax ñu luy loi finance ak naka nga gisee yokkute budget bi. waaw jërëjëf. waaw dëgg la ren moom ci 2023 bi budget Sénégal ñu ngi ko arrêté effectivement ci juróom-benn junni ak ñeenti téeméeri milliards ci franc CFA boo ko comparé ak daaw ci 2022 bi nga xam ne ñu ngi woon ci juróomi junni ak téeméeri juróom fukki milliards da ngay gis ne kon daanaka budget bi ci yokk mën na junni ak ñaar téeméeri juróom fukki milliards loolu nag dafa bokk ci évolution fonctionnement normal budget. voilà li waral pour que loolu mën a jàll d'abord loi de finance bi dafa war a jaar assemblée nationale mooy li nga xamante ni bii ministère de l'économie et des finances de l'économie technicien dañ koy préparé moom la ñu war a andi mu jàll niveau assemblée nationale ñu présenté ko fa après nag il faudrait que département yi d'abord ku ci nekk mën a jaar ci mara lu ñuy wax marathon budgétaire pour mën a défendre sa budget ministère expliquer tax mu yokk ak loo ci na ma def buñ ñëpp jàllee ci njëlbeen ci fin bi noonu ci la ministre de l'économie mën a ñëwaat pour véritablement défendre budget bi nga xamante ni moom la gouvernement du Sénégal war a fonctionner ci at bi ñu jëm mi 2023 kon yokku ndaw penc réew mi rek lañ ko mën a defee mënuñu ko defee feneen ndax ñooñu ñoo ko war a valider. est-ce que yow jàpp nga ni yokku bi lu normal la waaw wala déet. waaw budget bu yokk moom lu normal la budget sax noonu lay fonctionner ndax booy xool nit ñi dañuy yokk soxla yi di yokk entreprise économie aussi di yokk di gën a jëm ci kanam soxla yi gën a bari donc c'est tout à fait normal que la ngay lijjanti aussi pour faj soxla yi gën a yokk kooku lu normal la budget presque at bépp noonu lay fonctionner voilà. léegi nag xëy na peut-être parfois leen di mën a attirer attention boo gisee ne boo jógee ci benn at dellu ci benn at man la ci yokk bëri na lool wala néew na lool su boobaa moom da nga war a mën a taxaw jàngat lu waral loolu. ñuy wax ni Sénégal dafa am déficit budgétaire déjà ñu taxaw ci lan mooy déficit budgétaire Mor Gassama. waaw boo ñu wax budget d'abord. ni muy fonctionner budget moom daanaka dafay am lu ñu wax ay recettes ak ay dépenses li nga xamante ni day dugg ci gafaga réew mi ay li nga xamante ni day génn ci gafaga réew mi maanaam muy dépenses yi nga war a def ñaari mbir moo ci am da nga koy natt bu dente ne liy dugg moo ëpp li génn su boobaa budget bi dañuy wax excédentaire maanaam ëpp na te loolu moom lu raar la daanaka gis ko sax fenn ci réew jafe na trop waaw bu la sax nga daanaka amul beneen bi mooy bu leen liy dugg ci gafaga ak li génn ñoo yem. dans ce cas dañuy wax budget bi équilibré loolu nag réew yu bari moom la ñu xalaat pour jéem ko mais lu jafe la aussi ñetteel bi mooy bi nga laajte mooy budget bi déficitaire maanaam bu nente ne li ngay dépensé yow moo ëpp liy dugg ci sa gafaga dans ce cas dañ naan sa budget dafa déficitaire voilà te daanaka boo xoolee réew yu bari sax ci àdduna bi seen budget dafa chroniquement déficitaire maanaam tout le temps dafay déficitaire parce que tout le temps toujours li ñu dépensé dafay ëpp li ñu am ci ay comme ay recettes voilà donc dañuy wax nag ne réew moo xam ne tout le temps budget dafay déficitaire ça veut dire que dafay dund lu ëpp ci ay moyens maanaam vivre au-dessus de ses moyens voilà. te souvent kon remboursement dette yooyu la leb bi nga xamante ni état bi daf koy leb pour mën a doxal mbir yi souvent bor yooyu naka lañ koy fay exactement. waaw état xam nga ak ni budget di fonctionner déjà nga xam ne boo ko voté rek boo ñëwee ba 1er janvier entré en vigueur mën nañ commencer ci dépenser alors que recette bi moom dafay ñëw tombé ndànk-ndànk à compte-gouttes ba année bi di jeex moo tax état moom bu yenn dépense yi mën a xaar bu soxlaa rek day leb faj ko bu xaalisam ñëw mu delloo moom noonu lay fonctionner voilà léegi nag leb bi am na xam ne nga leb ci biir réew mi am na leb bitim réew ak façon leb bi nga koy defee. su boobaa boo ko lebee aussi da ngay fay intérêt bu dente ne ay obligation la bu jeexee bu dale bi jeexee nga delloo xaalis voilà état noonu di fonctionner boo xoolee boru Sénégal bi daanaka service de la dette bi chaque année daana nekk ci 1000 milliards environ parce que at weer bu jot daanaka 90 ba 92 milliards dañ koy fay ci rien que sur le service de la dette maanaam weer bu jot lu ma juróom-ñeent fukk
juróom-ñeent fukk ak ñaar ci ay milliards moom la ñu fay ci service de la dette loolu nag nga gis ne kon effectivement lu xaw a des la ci budget bu Sénégal wante bor moom en tant que tel nekkul lu bon waaw parce que réew àdduna bi yëpp ku la ëpp xaalis ëpp la barke moom ëpp lu leb mais bu dente ne leb nga pour tabax ci ay l'école tabax ci ay l'hôpital jël ci ay jàngalekat ay docteur yi fa jaate defar ci mbedd yi nit ñi mën a dem ci jàmm ak salaam dellu si et cetera def ko ci mbay mi càmm gi doole matériel bi produit bi gën a yokk su boobaa lu dafay am impact positif ci croissance bi maanaam ci li jëm réew mi kanam waaye bu dente ne xaalis boo xam ne donc ko leb na pour duggoo ci ay projet yoo xamante ni daanaka foo ne dépensé nga fukk fekk juróom nga fa dépensé wala ñaar wala ñett ak di ci def ay dépenses de prestige su boobaa moom bor boo xam ne dafa diis ci lool ci gafage ci réew mi parce que daanaka amul toon njëriñ réew mi du bari waaw loolu daal moom mooy mënuru endettement ci bor. Mor Gassama ñu gis ni tamit am na yenn structure wala kuréel yoo xam ni comme Assemblée nationale primature wala HCCT wala conseil économique social environnemental si atum 2023 bi dañu yokk seeni budget déjà loolu yow ban jàngat nga si am ñu gis ni tamit institution yooyu dañoo cher loolu li ñuy coûter daal contribuable sénégalais bi bari na. waaw c'est tout à fait normal bu dente ne budget bi nga xamante ni bii la réew mi di fonctionner yokk na institutions yi nga xamante ñoo composé réew mi c'est tout à fait normal seen budget mën a yokk aussi peut-être fi nga xamante ne bii la ñu war a gën a mën a orienté waxtaan bi moo doon ne institutions yooyu noonu nga xam ne am nañ budget ña fa nekk aussi am ay yenn avantages yi leen jox ngir li ñuy liggéey réew mi est-ce que li ñuy liggéey réew mi gis na ci boppam waaw HCCT boobu ngay wax lu mel ni Assemblée nationale lu mel ni conseil donc économique social environnemental et cetera am na ci yoo xamante ne bii jàpp na ne mënut a ñàkk lu mel ni ci ndaw réew yi yeneen yi nit ñi jàpp na ne njëriñ bi demee noonu est-ce que duñ ko tëggaat wala sax ñu dindi ko définitivement yooyu yëpp nag boo di gisee askan wi di ci laaj parce que xëy na gis ci boppam wala ñi mu ci war a gisee boppam voilà mais bu dee démocratie dafa war di fonctionner ak ay institutions lu ci mel ni assemblée nationale c'est normal parce que moo war a contrôler l'action du gouvernement est-ce que nag ña fa nekk ña ngi koy def ou pas c'est autre chose ci yooyu nag peut-être lañ war a gën a mën a xóotal waxtaan bi ak ku ci nekk fa nga toog réew mi teg la fa te jox la ay jumtukaay pour nga liggéey nga mën a liggéey pour sa réew foofu daal je pense que lañ war a gën a mettre l'accent. Est-ce que yow jàpp nga ni transparence am na ci utilisation wu budget bi. laaloonte nag boo xamante ni bi moom tudd nga moom boo xamante ni bi suñu mbokk yi bëgg nañ ko lool suñu mbokk sénégalais comme mbokk africains yi bëgg nañ lool moom boobu transparence mais transparence bi ci ëpp nag daan nag ci discours yi lay gën a bëri que ci fee yi quoi waaw loolu moom nekk na loo xam ne lu ñu constaté la waaw parce que bu dànk demuñ ba nga xamante ni mi ministère mi direction yi mi présidence ak fépp fu la neex yow sénégalais boo fa duggee laaj ci budget bi ñoom la ngi ni dépense yi ci def yëpp ñoom la mi ngi di saytu ko noonu la ci neexee loo ci comprendre wala loo ci neexut nga laajte lu tax ak fu mu dugg fu mu jaar ñu leeral la ko naññi tant que demoo ba àgg foofu rek jàppale transparence bi des na parce que loolu existé na boo demee ci léegi ñu ne ay Norvège keneen feneen dañ ko fay def voilà am na droit à l'information voilà boo duggee seen site yi ci ministère yi wala direction yi daanaka loo bëgg ci information dal la koy wax dans le moindre détail te sax ci forum yi boo posé yenn question dal looy répondre envoyé document yi nga soxla et cetera parce que loolu mooy transparence parce que booy gérer jox deniers publics loo xam ne ñëpp ko bokk te yow nga xam ne utoo ci dara lu dut loo xamante bi da jëmale réew mi kanam je pense que warul a déranger ñu laaj la nga def fu mu jëmee mais fii lépp noonu la même da nga gis sax structures yu ndaw yi nekk ci ay quartiers yu ndaw ci nekk ci yenn entité état bi ña fa nekk dañu dugg mi duñ bëgg dara leer rawatina ci kaw et cetera bref ci chaîne bi yëpp la daal maanaam lu ñu ci war a def daal fu bëri lool mais transparence moom en tout cas des na bu dee am na tamit des na loolu bare jéego yu bëri lañu war nañ ko defal. dund gi actuellement dafa cher lépp yokku Sénégal temps yi gis nga njiitu réew mi toog na waxtaan ci mbir moom le fas yéene jël ay décision pour wàññi prix yu bare bari est-ce que yow jàpp nga ni techniquement loolu c'est faisable waaw wala déet ak fi nga xamante ni inflation bi tollu na fa c'est une crise mondiale la ñu daal di wax et puis moom la ñu daal di gis est-ce que Sénégal mën na casser boobu inflation nga xamante ni pratiquement àdduna bi yëpp ñu ngi koy dund mu casser ko fii au niveau national.
su ma doon am de mooy li gën mais xam nga réew dafa am lu muy doxee léegi nag bu dente ne yow dañ la jox nga jiite réew c'est tout à fait normal que nga indi ay solution maanaam lu jafe-jafe am tu es obligé nga taxaw pour indi ay solution ndax loolu moo tax ñu fan la pour nga tëdd di nelaw fan la pour nga jël avion de voyage yi voilà nekk tout le temps entre deux hôtels ak deux aéroports et cetera non dañ la fal pour nga jaamu soxla askan bi donc problème bu mu am foofu nga rek na ko mais xam nga mbirum njëg yu cher yi dafa am lu bëri loo xam ne daf ci rëcc d'abord contrôlé woon ndax bu nente ne yaa ngi wax mbirum bëlem bi wala mbirum ceeb bi fa muy jógee du ci yow. amoo ci contrôle nga gis ne kay andi transport la mooy mbirum logistique bi ñoom seen prix yokk nañ ko double nañ ko triple nañ ko sax la ñuy wax nga gis ne boo bëggee donc pétrole aussi lépp lu jëm ci pétrole yokk na bu baax a baax depuis crise ukrainienne bi commencé ba léegi donc yow bu ñëwee sa réew daanaka liñ ci contrôle bëriwul donc yow boo ne bëggee ne wàññi nga wàññi aussi yaa ngi dugg ci lu jafe lool léegi en tant que état foofu nga solution maanaam yaa ngi jéem subventionné renonce yenn taxes yi loolu mën nañ ko comprendre mais état taxe yi dundee boo mën nga wàññi mais parfois dafa may limite parce que après yow lan nga war a mën a fonctionner bu leen yow li nga war a dundee lu ci bëri da nga ko renoncé da ngay obligé après nooy def les bi bitim réew rek pour mën a fonctionner donc voilà moo tax li muy def ñi ñuy def c'est pas mal toujours ñuy jéem. Maintenant comme crise bu amee ay mesures conjoncturelles nga jël pour jéem a lutter contre la crise mais après nga gën a bàyyi xel li ñuy wax ay mesures structurelles yi nga xamante bii mooy tax nga am ay solution à long terme voilà maanaam tey bu dante mbir dund bi la nga nan la war a def ba vraiment mën a am sama souveraineté alimentaire pour cela na laay suqalee mbay mi na laay suqalee napp gi càmm gi ainsi de suite mu gën ko moderniser davantage ñi ci nekk nan la leen jàppale ba luñ mënta am après ñu encadre leen pour bu ñu war a def conservation bu ñu war a def transformation commercialisation et cetera je pense que foofu la ñu war a gën a mettre l'accent pour am solution bu durable waaw mais bu dul loolu moom toujours da ngay fragile di dépendre de l'extérieur et que crise bu am nu mu néew pour mu kii la néewul sa daaneel la maanaam néewul doole sa askan sonal leen ci parce que c'est dañoo néew doole et cetera day yomb trop voilà léegi boo xoolee comportement ñun suñu réew yi ak pays développé ba tey boobu parce que ñooñu gis nañ ne peut-être population fa nekk am na tuuti pouvoir d'achat moo tax dañuy ñafe tout le temps di appliquer réalité prix mais bu dee ñun defewu noonu moo tax état day gën a góorgóorlu di def ay effort exceptionnel pour di mën di subventionner au moins parce que ñun pays en développement la nekk pays sous-développé te pays yu mel ne suñu réew maanaam li ci gën a ëpp population bi ay néew doole lañ ñooñu nag bu njëkk yokkee loolu boo leen ci jàppale rek mën na dem ba indi explosion sociale te loolu nguur gu rek donc koy moytu moo tax encore une fois faw ñu góorgóorlu ci mbir mi pour en tout cas l'avenir mën a am solution durable. Beneen équation peut-être quelques minutes ci location bu cher bi est-ce que yow en tant que économiste am nga looy suggérer état bi pour location bi mën a wàññeeku. waaw loolu location yi moom je pense que biñ ci war a jublu yàgg na te man dama jàpp ne état li mu waroon mën dëgg-dëgg mooy li ñuy wax une politique active de l'habitat kooku daal ci la ñu gën a mettre l'accent nga xamante bi da nga tabax lu bari. parce que HLM mi ngi fii seen HLM comme la SICAP boo jamono yi ñuy tabax dëkk ñi di liggéey mën a fay loyer 25 000 ou 30 000 daanaka ñoom ñëpp amoon na seen kër bopp di def dans le contrat de location ba tey ñoom ñëpp am nañ seen kër tey léegi da ngay soo xamante dañuy fay loyer 150 000 200 000 250 000 10 ans après yaa ngi nekk toujours kër jàmbur loolu xel mënu ko donc ça veut dire que tey ñoom ñooñu il faut jox la ay terre ñu tabax lu bari à Dakar comme dans la région de l'intérieur. voilà ñi nga xamante ni nag am nañ possibilité mën a fay 100 000 150 000 200 000 300 000 bu dee ku ci nekk fa nga dëkk yaa ko moom je pense que yow mii lu tey même boo yokkee tamit nga xam na ñi nga xam ne mënuñoo fay loolu peut-être ñoo ci des boo yokkee pour nga gis ku jënd ku la fay normal du yomb à moins nga tombé ci ay gan yu jóge bi teew rek ñëw pour quelque temps delluwaat bu dul loolu tamit li ci ëpp ci tribunal ba lay mujj waaw ak xaalis bu nax saay dans ce cas da nga tu seras obligé nga revoir les choses à la baisse waaw moo tax encore une fois dañuy insister bu baax a baax sur l'offre bi daal mooy défaut
offre mooy défaut parce que muy SNHLM di SICAP ni ñu waroon doxalee dëgg defuñ ko gis nañ sax pour président ci 2019 programme de 100 000 logements yi. boo xool yooyu 2019 la yaa ngi ci octobre 2022 presque donc 2023 agsi na bu dee 100 000 logements la bi ñu wax yow nii nu mu dee bu doon 70 000 ba 75 000 waroon na disponible. mais boo demee wut noonu parce que 15 000 à 20 000 ñoo na disponible bu bari ça veut dire que ci ñu des ci temps bi c'est sûr et certain que loolu defal ci 3 ans et demi ci 1 an et demi du loolu ngay ko moo ci mat waaw déjà man dama ci interrogé wu nan lañ mën a pour annoncer lu mel noonu te mu wër la ne doo ko exécuter parce que dañ ci war a waxtaan am ci ay partenaire ba ne la carrément lii ak lii moo mën a nekk boo defee lii def lii ci délai bi mën na nekk boo amee lii ak lii ci délai bi mën na nekk dans ce cas nga mën a prononcer wu ci loolu voilà mais annonce population loolu tamit wër ne après duñ ko mën a exécuter yëpp aussi baaxul daal voilà bref politique active de l'habitat moi je pense que mooy li nga xamante ni mooy indi solution bu durable. Mor Gassama Rewmi FM mi ngi lay jaajëfal. waaw kontaan nañ ci loolu di jokkoo ak di échanger ak seen auditeurs comme d'habitude. may fàttali ni économiste nga sa xam-xam dafa màcc ci wàllum koom-koom. waaw jërëjëf nekk aussi jàngalekat ci école ba ñuy wax INSEP Institut national supérieur de l'éducation populaire et du sport mu nekk Université Anta Diop de Dakar. merci.